leram nga am naa junni ak songoor di wër fu mu dal si dun bi am naa way way di wër fu mu dal si dun bi am naa bilaay leram nga am naa junni ak songoor di wër fu mu dal si dun bi am naa bilaay walaay di wër fu mu dal si dun bi am naa day ak lu laay xaraw lu leen dégg lu leen ci way wi ci lay tàmbale du way yonen bee bilaay mam li maamu laay leram ba woona fa Makka dal ngoor fi mootali de nelaawu berna leram ga am na ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi ay axlu laay te ñoo ne woon njiin ci boori géej lay juddoo fa lay woo te diine am na leram ga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am na bilaay te ñoo ne woon al asan askari alasaan moo di baayam ci sow bi wér na leram ga am na bilaay junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am na bilaay yalaw lu leen def lu leen ci way wi ci lay tàmbale di way yonen bee leram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am na bilaay dinaa ko way jar na way ba xëy dee sa liiru leen way xayartu bay laaj leram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am na maamu laay jabiru xalxi si maamu rusli ne leen ko banjool jërëjëf bay laaj leram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am na bay laay baax sa fiiwu xalxi ci maami rusli gaa yi ne leen ko banjool xayartu bay laaj leram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am li maamu lay xam-xam ba moo raw ña dem ca daara bay lay ma toowul ak ñoom xayartu bay laaj leram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am na bilaay isaa ba woo kaw fa bayti maamur moo julee ci baayam xayartu bay laaj leram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi Serifu Musa nee na yaa sayidi xalbi bay Abdulay Caw yaay doomi Isa di mbër fa yàlla dama xamul laay li gën ci yow fii ndekon ma gaaw lool dagan ko yàlla li feeñal bay laay moo feeñal Isa ab dooñu leeral seen mbir fa yàlla bay Abdulay Caw dundal te wér lool yaay doomi Isa di mbër fa yàlla leram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am na Musa nee na yaa sayidi xalbi bay Abdulay Caw yaay doomi Isa di sët si bay laay dama xamul lool li gën ci yow fii da kon ma gaaw lool dagan ko yàlla dama xamul lool li gën ci yow fii da kon ma gaaw lool dagan ko yàlla bay Abdulay Caw yow dundal te wér lool yaay doomi Isa di mbër fa yàlla leram nga am na bilaay junni ak sangoor di wër fu mu dal